الطريق إلى الجنة TV, le chemin du paradis. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. mbokki jullit yi ñu ngi leen di nuyuwaat bu baax ci képp koo xam ne mu ngi ñuy bàyyi xel ci chaîne bi di at-tariq ila al-janna TV. waaye incha allahu taala dellusiwaat nañ ci comme niñ ko baaxoo def rek ci vidéo bee paase woon ñu doon wax ci xikma gi suñu borom tabaraka wa taala am ba yónni ab yonenteem. waaye incha allah tey ñu fas yéene leeral xikma gi suñu borom tabaraka wa taala am ba bind ab mbindeefam. loolu lañ bëggoon a leeral, ngeen koy ànd ak seen xarit seen mbokk Serigne Modou Lo fii ci at-tariq ila al-janna TV. bismillah. kon mu ne yàlla suñu borom tabaraka wa taala moo bind doomu aadama, moo ko bind waaye ci maanaam ci benn hadaf boo xamante se ne nii doomu aadama bi day dox ci jëm ci jaamu yàlla suñu borom tabaraka wa taala rek, waaye te ñàkk koo bokkaaleeg dara, maanaam jaamu yàlla suñu borom rek te bañ koo bokkaaleel leneen. waaye jaamu yàlla googu de dafa nekk tur boo xamante se ni da ngay bëgg ci lépp loo xamante se ni nii suñu borom tabaraka wa taala daf koo gërëm, moo xam ci ay waxam la wala ay jëfam. wax yoo xamante ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko wax ci téere mi, wala jëf yoo xamante ne nii ay jëf la yoo xamante ne nii yu baax la wala jëf yu baax la, waaye moo xam yu nëbb la wala yu feeñ. waaye na nga defee ko ci anam ba mu rafetee comme ni ko suñu borom tabaraka wa taala bëggee. waaye nag war maanaam lu yeyoo la ci jullit bi, maanaam jaam boobu noonu mu topp ndigalu suñu borom tabaraka wa taala, maanaam topp yàlla suñu borom, waaye tamit di topp ay ndigalam yi nga xamante si ni digale na ko ne def ko, waaye tamit wattandiku lépp loo xamante si ni suñu borom tabaraka wa taala moo ko tere. waaye mu def ko ak sellal kese, maanaam mu def ko jaamu yàlla sellal ko ngir jëmee suñu borom rek te bañ koo def ngir keneen, bañ koo bokkaale. ndax dafa am aay bu ñuy dëggalal ne suñu borom tabaraka wa taala looloo waral mu bind am mbindeef. mooy aay bi mu naan wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li yaabudun, bindu ma nit ak jinne lu dul ñu jaamu. mu teg ci ne maa uridu minhum min rizqin wa maa uridu an yut'imun, bëgguma ci ñoom ay wërsëg, waaye tamit bëgguma ci ñoom ay leer ñu may leer. kon aay bi moo ñuy dëggal ne suñu borom lii moo tax waral mu bind am mbindeef. léegi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam benn bis mu wax Muaz ibnu Jabal ne ko yaa Muaz, ndax xam nga dëggi-dëggi jaamu yàlla mooy lan? Muaz tontu ko ne ko déedéet yaa rasulallah. mu ne ko jaamu yàlla de dëgg-dëggi jaamu yàlla de mooy nga jaamu yàlla suñu borom tabaraka wa taala te bañ koo bokkaaleeg dara. loolu mooy dëgg-dëggi jaamu yàlla. kon buñ ko doon tënk ci gàttal rek, li yàlla suñu borom li tax mu bind am mbindeef leen rek la, muy mbindeef bi jaamu ko te bañ koo bokkaaleeg ci dara. waaye tamit kazalika topp bëgg lépp loo xam ne suñu borom tabaraka wa taala moo ko gërëm ci ay waxam ak ay jëfam, waaye tamit di topp ay ndigalam ak di bàyyi ay tereem. waaye tamit mu sellal ko, def ko te yàlla rek tax, mu def ko ngir jëmi suñu borom rek. kon mbokki jullit yi lii lañ indi woon doon ko leeral incha allah fii ci at-tariq ila al-janna TV ci chaîne bi. ngeen ko doon ànd ak seen xarit seen mbokk Serigne Modou Lo fii ci chaîne bi. di leen ñaan bu baax bu leen fàtte di partager vidéo yi, ndax vidéo yu am solo la, ndax jullit bu nekk war na koo xam. kon ñu ngi leen jox dig dajo bi beneen vidéo. wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.